mom liggey bi ku ci melni seigne modou mbay sambu ku ci melni seigne babakar mbay seigne tilla bayfal ñom seigne samba jaw ak ñi melni ñom di len sant bu baax seen taxaway ndax ku ne xamna ni barab bi taxaw nañ ko taxaw bo xamni and ko talibe yeb lolu ñu ngi len ci sant bu baax di len ci ñaanal yalla gën len defal tawfiq di nuyu mbokk yeb ci kaddu ak ci xol di wax ni tom bi nga xamni mom la serigne bi waxon ñu waxtane ko moy lu jëm ci walu tukib geej gi ak lenn ci xasse yi nga xamni xamna ndax bis la bo xamni bisu xasse la motax ma bolé wot ñaari rek def ko ben yobbal manam waxtan wi nek ñaari bat lay doon ben bi moy junnatun ak lu ni wax jannatun lolu nak señ bi da ko teunk ci wenn beyit andi wat ko ci xasse ak ñaari xasse yo xamni leral ko te lolu moy junna moy ar gi nga xamni ar won nako ba lepp lu ko mësa djipsi lola serigne bi mucc ci lola lola ndax ku ne xam na ni lim doon bëgg def su muccul ndax ay nat mo doon ñew ci mom yo xamni digëntam ak suñu borom la ak ay nat yo xam digëntam ak tubab yi la te ku ne xam na ni lola bu fekente ni nekkul ko xamni aru na ci lola so muytul kon tu boba lam bëggoon man nako baña am lola motax baat bi ñi wax jinnatun moy waxtan wi li dess nak moy jannatun jannatun nak moy bimu deme ba am lim beug rek su boba ci la lol dajé ci mom motax mu teunk ci wenn beuyit wax ci beuyit woni muhammadun wasilati wa jannati anil aadi wal adha wa jannati kon lolou moy nek waxtan tay wi ndax lolou dina jëk ci walu tukib geej gi ak li ci aju yeb lolou motax serigne bi jël genn xasta go xam da ko teggé safaru bam sashin jannatun ak safaru bam sashin jannatun koku moy beyd wo la firi beyd bi ma wax legi la serigne touba firi ci ñaari xeste yoy lolu nak gën nako leralat sax ci genen xeste go xamni njaal benu tukki bi la ak mujjuk tukki bi gi nga xamni moy njaal benu tukki bi moy bim teunk won hasbunallahu wa ni'mal wakeel te moy xeste gi nga xamni dako bindon aljuma di juroom ñaari fan ci wéru safar ci ëlëk sa digaaw mu dem ci tukki bi so démé ci beyd wu jëk wa ci lay wax hamidtu man ya'simuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar waye lolou jitt na geej gi ndax binne suba lay dem ci tukki bi la ko bindon wax ci yu bari ngir aaru ci tubab yi ak yalla musal ko ci waye bi nga xamne dem na ci tukki ba ñibbi ci wat dafa sop wat beyd wowo dafa sop wat bat bu jëk bi ci kaddu te sop bu ko ci mbind lool nak ku ne yaax soxna aminatu job mi nga xani bokon na ci magi barsaq yi bokon ci ñaan jangal serigne touba xasse yi ngeen nan deg ci bir kër gi soxna aminatu job moko leral neena bi mi serigne bi demé tukki ba ñew ñuy jang na xasse gi ni hamidtu man serigne bi ni wax len hamdan liman ya'simuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar kon da ko sop rek def ko mafawlu mutlaq legi ci bir beyit bi bin jangé bi ñuy jang di jang bëk ci ci harafu haga manam comme hasbunallahu wa ni'mal wakeel ali halonk sin ba nun ba ag ci harafu allah ga bini jange lif alif lam ba ci lam gi genen alif gi nga xane moy aliful mutlaq gi señ bi wax ci junji ci jalibatu maraqib khat qutli bil alifil makhfi nelal maqam nay la maqamatun ala bi tay moy aliful makhfi go nga xamni señ bi da ngay jëfëndiko nuko sobe ndax yalla da ko jox secret bi ci bir ay waxam da ngay gis waye sa yu ande alif gogu rek dina ci andi keman yo xamni ci digëntem ak sun borom ndax loolu yalla moko jaglel aliful makhfi gogu bim ci accé manam dafa neub ci bir hasbunallahu ni mal wakil gi ba serigne bi def nak khasda gi andiwul andu alif gogu ndax haraf yi ni gis rek mom la jël teggu ko khasda gi motax bimu soppé nak ñu ni hamidtu man muni'u wax len hamdan liman ya'simuni min ad-darar min kulli shaytan wa jinni wa bashar dafa dem ba ci bir mu sopp ci wén beyit andi fa wén beyit wo xani beyit wa dog ci khasda gi serigne bi da ko wax ci kaddom ajabani sami'u amal shishi bima maha anni ya ama jaysisi bobu nak da doon junjini ni kon lam doon ñaan ci khasda gi lepp sun borom defal nak ko koku moy primu jekk bi ci hasbunallahu wa ni'mal wakeel batay mangi ci jannatun bi ma waxon budey jannatun bi nak mom la motale ci xasde gi nga xani mom la ne gis ni moy xasde gi mujjé bindu ci geej gi te moy wala xade karamna bani adama te bo xolé ci bir xasde gi dañ ci gis ci bari señ bi junjuko ci di wax ni kon lim bëggon am nako bokku na ca suma fi joge touba lan may denc wax nak ci bir xasde gi yasir ruju'a li touba wahmini waqini adal wara wal tutib li sama iskana waxna ci ni lima beggon amna ko ndax sun borom muccel ñi and ak man ndax waxon naka ci ñetti baaj yu jukki yam waxon bi mi wax li tax moy tukki bokon na ca
manam ramu samu nit kon lolou wax na ko ci bir qasida gi manam ijamu joy ila qawmi sa'adatna wal takfina yawma jami khalqi nirana kon legi bu tukki bi moy jannatun waye yu mujj yi may wax rek jannatun la motax ma bëgg bo xolé tukki bi serigne bi joggé ngir fassiyene dem lolou ñu ñew ci sababu ndax day guddu nan jël yoon wi rek xam nga bi mu ñewé bi mu joggé ngir dem ba tollu jéewal ndax fofu la tarif bi tambalé ndax nim bind xassida gi nga xamné moy inna ibadi laysa laka alim shaitanun bi mu jëlé xaraf ya diko teug xaraf bu ci nek yi jitu yépp barab bu mu jaar señ bi da ko ci wax ba teub ñaari barab la teub yo xamné waxuko té lamuy tekki moy dafa am lu neex ndax fumu am fumu jaar rek amna fa lu nakari tuddu nako ci xassida gi waye fumu jaar am lu neex diko tuddu ta benn bi moy bi mu ñëwé jéewal la jëk andi waye bimu joggé jéewal ku ne xamna jaar na ko an ñëw ci bir ayyasa min la inde jéewal ñëw ci xassida gi naka lu luga yit ñëw ci xassida gi kon ñaari barab yoyu amu ci benn barab bu fa señ bi jaar nek ci aw tiss ndax bam fa jaaré ku nek ni xamna ni amna ñuko fekk di talibé and ak mom ci lepp waye muy kokki ak luga waye bu jallé kokki luga rek leen fenen barab bu mu déma rek aw tiss da nga wa fekk bam dess ñaari barab yoyu motax ñaari barab yoyu bo gisé tuddu ko ci bir xassida yi xassida gi muy inna ibadallahi laka alim sultan tanunu bimu li sabab lolou señ bi jël ko ci yannabi sallallahu alayhi wasallam ak iblis mi nga xamni kep ku mësa jog ngir liggéeyal suñu borom day ñew jëm la yaqal budé yannanti day sip seen jëm la leen señal budé awliyal kumali non lay doon rawat na ko men cheikh ahmed bambe mi nga xamni dafa wax ni banali kulli man lahu wilaya kawni li khaliq ibraya aya kom tombu ci yalla ku ne xam nga duma sama rom ndax man kemanu yalla la kon nak sagam ni am ay tombe yu mak ay awliya kuma lay iblis di feñu seen jëm di wax ak ñom ngir yakaleen rawat na seigne touba mi nga xamni mom manam ak wilaya ci mom la dajé ba lolu amé nak bimu joggé yoon wi nak ba tollu jéewal ku ne xamna ni capitaine diko ñël ci fa la dajé ak mom té fofu amna lu mu waxanté ak mom lo xamni bo démé ci tarikh bi da kay xamal ndax bo mu xamu won kan moy seigne touba seigne bi xamuko won ci sayir ndax dan ko yebal mu jeuf señ bi ñu woko muy dem ñom ñaar ñu far dajé kon ñaari ki ndawlu ñu wola mu ñew mu wor wi ji ki ndawlu ñu yebal la mu wara jëli ki ni wo far ñom ñaar ñu dajé kon ñom na doon xamanté waye li tax ñu xamanté ci kaw moy señ bi talibé yima andal ak mbolo mi ni mel tubab bi gawar yim ni mu waré ak gawar yima andalon mo tax ñom ñaar biñ dajé nak la laaj señ bi ni ko ndax yaay ahmadou bamba señ bi ni ko wa mu ni ko yow ko dafa am luma sama kilifa wax mom la la bëgg wax waye bala ma nakay wax dama lay wax sama waxi bop ba nopi señ bi ni ko lu mu doon mu ni ko neena na amna bis bu ñew ci kanam ta faawu dess na fa jaaré bu ñu fatte nak ni tubaab yi nga xam ñoo yakul serigne touba ahlul kitab lañu bu leen ko fatte ñoo bokk benn yalla bu ñu gëm fi ni wuté ndax loolu ñi jang xam nañ loolu ndax tubaab yi jappul serigne bi bu ñu japp ni ay yéfërul woon yo xam ni rek dañu wéddi woon yalla wala ñu doon jamm ay xërem dedet ahlul kitab lañu ñom yalla mi ñu gëm mom lañ gëmon motax bis penj xam nañ dana am xam nañ nangam dana am ndax ñom diina yon ci yalla isa ci lañ nekkon motax bi mi wax señ bi niko ndax dañ ni amna bis bom dess na fa jaar ci kanam señ bi niko sikki wu muñ ko bis bobu nenañu amul benn taranga bu fay am wala benn lu fa nikki jarino lu muy suñu borom señ bi niko lool sikki wu muñ ko nak nenañu yow mi ak cheikh sidi ya ku ci and ak yeen ñaar do gis lu mu faragal señ bi niko yaakaares nako ndax señ touba ay waxam lu neex xam la señ bi niko yaakaares nako mun ko nak suñu borom mi la defal taranga joju mo defal sama kilifa taranga tay kon bu yebul lu mu la digal nga def ko señ bi niko lolu deggona ci ak sama borom jëk ma lay gis bu ñu fatte ni señ bi dafa bokon ton lim signé ton ak suñu borom lepp lu ko touba bi def digal dana ko def bam dess lu nakari yalla lolu lu señ touba signé ton la motax bu ñu ko ne jogal mu jog bu ñu ko ne demal duggu barab sangam mu duggu fa bu ñu ko ne genn mu genn bu ñu ko ne nan dem mu dem bu ñu ko ne yamal fi mu yam fi ndax lu ko tuba bi diggal dafa bokkon ci sarti da na ko def lu muy lu nakari yalla lay nak motax bi mu ko waxe lolu mu ni ko lolu jubo na ci sa borom jekk ma lay gis mu ñu ko nak kon nak lima bëgg lolu moy sa waxi bop waye lim ma wax dal dañi na and ak yow ci njek wala may ka sa bop señ bi ni kon bayel ma julli mu ko do julli ndax ku ne xanan boba waxtu julli jonna ci la señ bi wacc bi mu wacce di japp mom mu wacc digal quartier gi ngir ñu wajal señ bi señ bi jappé ba nopi ñom ñepp biñ taxé jëmele ko seen fital mag ña fa nekkon nénanu señ bi da fay dindi kala gi néwon ci bop bi feñ mu jël ñaar loxo téyé ko rofalé ko fuddu ko mu jëm kaw tuba bi daanu bi mu jullé ba nopi ci la defaat nim defaatoon ñu juk
mën nga kañ lay dem mën nga ne waxtu wala sobé sababu bob motax señ bi fanan fa néna jitu nak lolu muy am señ be ka leral néna jitu lolay am dafa dajé ak yannabi sallallahu alayhi wasallam dajé ak iblis né bimu dajé ak iblis jëk ka dajal iblis niko yow dang ma nuru kuy tukki taman mag la ma bëgg nga ñaanal ma señ bi né bam talé loxey suñu borom ni ma rukundé ni ma koku iblis manika a'udhu billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim muné muné wasat loxey niko yow malay ñaan nga may mussal señ bi néna ci la inna ibadi laysa lak alayhim sultanun taxaw sama kanam moy ayé bobu nak da mo na nek ab tukem néna fofu né bi bis né wis ci la dajé yonnati bi sallallahu alayhi wasallam niko tukki bi dina yag dana metti waye na nga muñ man nak amul dara luma la mëna dimbalé duma la mëna gadul am nat len rek la la mëna dimbalé moy waxtu wi nga xamni waxtu wi bima nekké ci yéfer yi makkay yi sama borom dafa dama kiranga go xam seppon mako ba mën numa faat kon nak kiranga go bis ni ke tay sepp na lako lu nat bi metti metti ak lu mu tartar do faatu mom na señ bi wax ci bayit bayit yo wa ja'ala al muhtaru sallallahu alayhi fil ali wa man walahu lo hijabul mani' min ad-darar suma lo qalim shi la tafsad qarar motax lolou nak moy junna bi nga xamni mo jëk ci yonte bi ar ko nak nek pakam mom lay wax ni muhammadun wasilati wa junnati kon yonte mo nek pakam lepp lo xam narna dik ci mom dana ko xamal ni ko nangam dina dik waye fekk na bobu kirangi gi sepp nak ko ba nopi kon lolou lu mu tartar ak lu metti metti lutax mu faatu te yoyu malay wax boko xole mbollem fu señ bi musa jaar ñu tek kam nat tubab yi def pexé ngir mu faatu ben bu ci nek rek fan doom adam ku ne lolou ku ne xam nako lolou misal mi motax bi mu ñewé ndar dir bu gatt bam fam matul ñaari wër waye wër la ak ay kifan yu bari ba fa señ bi nekké xam ngeen ni fofu lan ka bolé geyndé gi lolou ñepp xam nako légui nak fofu señ touba bi mu ñewé atté bi ñu ko don atté fi ci bureau bi ku ne xam na ni 9h la tambali ba 11h ñaari waxtu la diré xam nga at lu gaaw la ndax ñaar waxtu la diré ñu xamal señ bi ni tuuma yina tuumal yépp deug la sababu bob motax señ bi dem waye xam ngeen ni fofu señ bi liñ doon signélo señ bi dafa bañ motax bi ni jël manam numéro li tap dalé ci numéro 1 2 ba 3 ba 83 li dalé ci 4 bobu li dalé ci 5 ba 83 bép numéro bu fa jaar borom nangou na li tuba bi bëgg waye numéro 1 ak 2 ak 3 da no bañ té lolou ñom li ni bañ mom la señ tuba bañ ñom ñoko jitu numéro 1 moy señ modou amina diop señ kokki mom lañu jëkke wo wax ko mu bañ ñu fat ko ka ci top moy señ lam señ makk bara khali sisé moy deuxième numéro ñu wo ko mu bañ ñu fat ko troisième numéro moy señ lambañ sisé ñu wax ko mu bañ ñu ray ñu fat ko légui nak cinquième nangu sixième nangu ba 83 bi señ bi accé ci bureau bi ba julli ñaar rakay atta ba bi mi dem légui mom biñ ko namé jaara señ jaara la ay moromam dañ ko wax lim wax ay moromam ngir mo nangu señ touba jël khalima mom sax signewul dafa bind la def bind ndax signature mom ken du ko laaj ku ne xam na signature nit bu la waxé dara nga jël sa bik def signature bi ken du ni lo def ku lolou ku ne xam nako señ bi khalima bopam la jël ak daye bopam jël keuyitu bopam bind ci sautu l'ikhlas bamu jeex tak bam ko bindé bamu jeex la tubab bi laaj du sek mu nuxtar ni ko lum bint bu don signature du ko laaj da kan lan la bint du sek mu nuxtar leral ko sotu l'ikhlas limi tekki mu ni ko kon ki moy ñentel ci ñi bañ lolu mo numéro 4 ba moy ñentel ci ñi bañ moy ñett jitu nako bañ ñu fat leen señ tuba ñew ñentel leen waye neena dimelo 5 ba 83 ku fa jaar da nga nangu 84e 84 ba nak la señ bi ñew motax ñi wax naan 84 la motax ñu jitu numéro 4 dedet bu don lolu kon 84 lay doon waye comme ñett jitu naka bañ ñi ci def ñepp nangu señ touba ñew bañ nekkal ñent ñi bañ touba bi ni ki moy ñental ci ñi bañ motax mu def numéro ba numéro 4 lolu la ban fa joggé atta ba ñu daanu ñu nek señ bi luñ ko tuumal deug la sababu bobu lañ ko bolé geyne ci ndaka ci ndar ci la bindon beuy wi may bëgg wax fustu bi akhsi samanil la taksidu sila'atuha waliy lan al asad ñene bin ma bolé geyne gi ci la ñepp dakk ñugu tukki bi te damaguma ci geej gi legi nak geyne gi may borom woni la na asadu tuba bi momu geyne gi may borom geyne gi legi lolou ndar la kay waxawon ginnabi nak bamu joge ndar dañ kay bebeustar rek bamu joge ndar la ñew dakaro dakaro ko ne xamna lam fa dej lu tis la waxal naka bopam nakari nako fo suñ bi ñuk ñuk rek da nga gis mu wax sa yu tudde dakaro rek da nga gis mu wax bayitam yu siw yoyu ak ni ko tuba bi def ak lim bëggona def waye fofu ku ne xamna ni bul fatani amna ñaar ño xamni ñom la andal ci liggey bi ci tukki bi
kenn ki moy yannabi sallallahu alayhi wasallam motax da ran wax nan ak ci ñaare bi moy soxna jaara busso dana wax ni bi mu ñewé dana wax ni ñaar ñi day o ma seenu pay ci tukki bi ndax fuma nek ak aw tif sek nañ ma fa defal ma kenn ki moy yannabi sallallahu alayhi wasallam kenen ki moy soxna jaara te defena kuy feñ ci biir liggey bi lay doon te yannabi sallallahu alayhi wasallam kasso bobu ni ko dugalon xam ngeen ni bo demé ci minum seigne Moussa ko wax nako neena yantu feñ nako te fofu da ko doon defal soxna jaara feñ nako la ñom ñaar ñepp nak la yantu ba ko yantu sallallahu alayhi wasallam feñ dako fatte lam ko waxon ci jéewal niko lama la waxon rek la lay fatte ni dana metti dana yag waye na nga muñ lu mu tar do fatte neena bimu ne wiss ci la soxna jaara ak sinika les xar bi wax la lay fedali kon motax fumu amew tiss rek ñom ñaar dañ ko feñu fatte lika lolu fatlikko ndax li waral lolu moy seigne bi limu beggon mom bind nako ci beydi ngir jël ngannaay dal ci kaw tuba bi wa yonenti moko defal ak soxna jaara mu del ci wat ba lolu jalle ginnaw bi nak la ko tuba bi jël yobbu ko gawuba ca gaw bi lañ ko yobbu mu dem ci tukki bi manam waye buñ fatali amna lo xamni lu gar seigne bi la te yeen sayi ñu yenn talibé yi melni man xana liñ koy yag degg diko yag degg day dem ba mujj gi day melni xana dal yoy dal warisu ko waxtane te legi ndax lolou nit ñi xam nañ ko moy julli geej gi lu waral lolou du tay nak kiman nga lañuy waxtane nañ ci baye xel bu baaxa baax duñ waxtane lu kimané ga li ñi waxtane moy la ka yalla jaral li ka yalla jaral moy xam ngeen ni te li may bëgg wax ni señum su jaxate moko netti señum su jaxate num ko netalé señ bi mu joggé ci tukki bi ba jaar yoon yi mu jaar ba dem daru salam ba am fa juroom ñent fan wéru koori wa am ñaar ko juroom ñent señ Touba yuqifa wara jëm ci nak daru manan ci mantien ibrahim ci la jaar daru alim al khabir bam fa jaaré ci señ dam bam fa jaaré ba nuy ba abdir fi señ bi tok daal yuñu genn gal bi mu yuñu gal ga ñu andi gal fekk na du gogou señ bi ni duggi andi wat geneen señ bi duggi ba gal ga mu soxla ba gal ga ñewé señ bi ubbi ko daal di genné ben kamil jox ko serigne dam rahman lo dal di genné ak kurus jox ko genné ak satala jox ko genné mbubu jox ko genné ab der jox ko dal di tej dal ci dal ni abdourahman lo muniko mbacke muniko yow day li mala jox manam niko kamil bi mala jox bepp harafuma jang ci geej gi ci harafi la ka jang bis ni ko tay rafatal na la ko ni ko kurus gi mala jox wep weddu mo weddu ci tukki bi ci kurus gi la ka weddu bis ni ko tay rafatal na la ko ni ko satala gi mala jox bepp njap mo japp ci geej gi ci tukki bi ci satala gi la ko jappe bis ni ko tay rafatal na la ko ni ko nak mbum mi kero bi sama liggey maté tuba bi ñew ci man ni ma dañuy delu mbum mi la fekk ma sol ko fekk jamuna yalla ba nopi non la kalamé rafatal na la ko bis ni ko tay ni ko nak der bi mom la julle ci ndokh mi mom sa wax ko geej gi ndokh mi la ko wax te li may señum ci jaxate moko netti mu ni ko ci der bi la julle ki señ dam mu ni ko der bi la julle ci ndokh mi mu ni ko bim ko waxe mu ni ko mbacke jox nga julle ci ndokh mi mu ni ko waw te la ka netti nak nim deme motax señ dam daf dan def sax gamu bu sañ dik guddi gamu der bi rek dan xoj su ko defé guddi gamu gep ku dew ku fekke gamum nan nga ci derab ci ndoxum derab señ Touba bobu ma ngi fatlikou 2003 ñu tamon dam señ Moustapha Lo yalla na yalla yok leeram mu señ Dam Rahman Lo derba ci mum la mujjoon kéro guddi gamu ga dafa wax ni li señ Dam Rahman Lo daan def dana ko def tay ndax gamu bu musa jot señ Dam daan xoj derbi jox ko mbolam jabar kelo bis ni ki tay derba ngi ci man dana ko xoj ñu barko kéro ku teewon ci gamu ga am nga ci ndoxum derab señ Touba bobé légui nak señ Dam nak momu nak nga xamni mom la seigne touba netal lol dal kon nak mom la julle ci ndoxum seigne dam ni ko mbacke ndox jot nga julle ci ndox mun ko waw ni mu deme day moy bi waxtu bi joté bima jappé ba nop ba dara dus lu muy julli touba bi dafa ñew ci man ni ma do julli ci gal gi seigne bi neena man len te ngeen ma bayyi mu julli te ngeen ma may mu julli ñun ko do julli neena ma tok neena bima toge ba muxtar wi xaj nga xamni ñu ci digg muxtar wi neena ma ñewat ci ñom neena te ngeen ma may ma julli ñun ko do julli neena ma delu fama nekkon neena ba muxtar wi jeex ñu dugg ci daro wi ji ci ñaar bi daro wi ji ndax waxtu ku ne xam ni ñaar la muxtar ak daro wi so amé ngant julli wo ci muxtar wi daro wi bo julle fayo waxtu fi may waxante ak yow
bo julli won tousbar fo yo waxtu ñi xam ñi xam fekk xam nañ lima wax ndax muhtar tousbar ak takusan ñom bokku ñu muhtar tousbar bu jexé muhtar takusan jotna bu muhtar takusan jexé seen daru yu ñoko bokku ñom ñaar ba ko jott bi sox kon ci xaj bi jikko bangok ñaara waxtu yo xamne manes nako bolé muy tousbar ak takusan ku ne xam na ni tousbar ak takusan fi may wax ak yow so amé won ngant julli wo bo julle tousbar fo yo waxtu ndax ya nga julli ci daru yu ji ta daru yu bo ci julle ya nga julli ci xaj bu mujj bi fegante bi sewul mu melni waxtu suba rek waxtu suba fegante bi senkut sa yoko julle fayo waxtu ndax bu waxtu wi joté ba bo gisé sangaleñ xamni liw sangaleñ la suba muhtar yi fofu la yam waye la dalé fofu ba karok jant bi ba karok jant bi senk digënté bobu moy daraw yi li nga xamni moy fi ne bu tusba manam lu may timis ak gé ño bokk daraw yi fi ne bo don ba 4h du matin ngay doro na julli timis ba nga julli gé fayo waxtu da nga julli ci xajj bu mujju ba muy daroru ji ndax fek ñi jang fi xam nañ lima wax fek manam waxtu suba manam tambali wul manam muhtaram tambali wul rek sa yo julle ge wala nga julli timis da nga julli ci xajj bu mujju ba waye ñu tudde wul lako fay waxtu tudde gun lako fay waxtu waxtu wi nak bo doon julli suba ya nga fay waxtu waye bo julli won tusba wala nga julli takusan fay waxtu da nga julli ci xajj bu mujju bi motax señ bi muhtar wi jexé daroru ji tambal dafa ñewat ci ñom ni len te ngeen ma may ma julli ñun ko do julli li may wax nak señ dam moko netali neena ba lolu amé señ bi delu wat neena ba doru yu ci xaj neena mu ñewat ci ñoo waxal lim leen waxon neena ñu tontu ko leen ko tontone mu delu wat neena ci ciatu doru yu ji nak neena ci la wax señ dam ne ko xamna ni suma toge ba doru yu ji jeex dana fat waxtu ta luma ko tek du dara lu muy fonk sama bakken kon nak na jël sama der bi sanne ko ci ndox mi bu sama borom bu sama bu fekken sama bakken dafa def mu dess ci ndigulu yalla moy gën may fat ndigulu sun borom ngir fonk sama bakken né ci la jël sama der ñew ba ci bindu gal gi né na ma sanni ko né bima ko sanné ba der bi jituma né yalla mi dara teewut né na ma joggé ci gal gi jëm ci der bi waxna señ dam niko man bimay joggé ci gal gi woorna ma né ci gal la joggé bimay dem ci ndox mi woorna ma ci ndox la jëm bok bu doon yow ni ko doon yégué non la ko doon yégué né bima aksé ci der bi sun borom mi dara teewul fexé na ba mu julli né bimu jullé ba nopi néna fofu bimu julli néna gal gi dafa mbëkk aw doj té lolou bo démé ci archive dañ ko ciy fekk pan bobu ñu la wax aw doj la gal gi mbëkk gal gi taxaw néna li tax nak señ bi ñu doon bimu julli ci geej gi mbolam ko néwon ci bata bi gis ko moy bi gal gi mbëkké doj bi ñepp daw gel bi ñu génné ci pindu gal gi dañ señ ci tuba ci ndox muy julli ñepp taxaw di ko sétan señ bi bimu jullé ba nopi dafa day néna dafa taxaw ci kaw ndox mi lem der bi dal koy sanni ñi ne ci gal gi bimu len ko sanne ci la talal ñaara loxom ñi ne won ci gal gi ñoko yootu jeey ci ñaara xom yegal ko ci bir gal gi ndax batay da day daw keman rek wax na señ dam niko abdourahman mu niko mbacke mu niko bima ko defé ba nopi amna kers sama digënde sama borom bu dul won nak jox gi ma joxe waxtu yalla yi kersa gëreed na kam ndax karama bimu woné ndax señ tuba ko bañon karama la mag ñi xam nañ lolu motax lu mu sa def mag ñi nek bu len yéme dañ ne ah lima def xana yéem na len ñu niko amu ne nangama tax ma def ko lolu ku ne xam nako ta neewon na sama karame bi gëna reuy ci aduna moy duma fat waxtu loolu la wax nu khimu khayr salawatul khamsi bi zikr man ala an ramsi fu mu meuna nek na saxal julli juroom legi kon loolu lañ ci jàng legi nak mo wax na señ dam ne ko bima yegge nak ci gal gi ba tok tuba bi ñew na ci man wax ma ñetti kaddu ni ma li di ngëm yalla amul kenn koko yemlal ci aduna li di aw fit amul kenn koko yemlal ci aduna li di ngorit amul kenn koko yemlal ci aduna niko dem gi nga dem joxe sa waxtu borom ngëm yalla la waye du ngëm yalla kessé bu doon ngëm yalla kessé do dem waye mu ngëm yalla gi doy rek fit bi doy na ni dal kon nak li delusi nak ngor dong la señ touba neena señ wax señ dam ne ko touba bi ñetti kaddu la ma wax té lolu ku ne xam na ni ku ko xol señ touba da nga gis légui mu kon ni dem bi mu wéyé nak ba aksi lambarné fofu xam ngeen la fa xew Libreville la jaar mudi def na fa juma légui waye Libreville gogou señ bi dir gatt la fam ñu yob ko Brazzaville mu ne mu jaar fa ab dir ñu jël ko fa yob ko Lambarné gogou ñu yob ko Libreville gogou la jitu lay wax ni la fofu amna ñaari xew xew yu fa am yo xamni lepp ay nattu la ci digënté tuba bi ak mom benn bi moy pax mom ngeen doon deg muy benen bi moy garab gi ngi ko yewon diko fital ñepp ñaar yépp fofu la amé ta gis ngeen pax momu
lima la waxon soxna jaara legui dina dikkat bax momu serigne touba neena wax nak serigne amsatou jaxata niko bi touba bi defare lolu ba nopi beug ma tabbi ci neena bimay dem dama yeexal samay djego ne bimay yeexal samay djego waye neena kaddu gima deg touba bi wax ko motax ma gaw ci tabbi ndax neena bimay ñew bu djub ko dama ne xana wulu wo sa yalla ji ngay wote lolou señum sutul lolou la señ touba wax neena bima fi taxé bima dal ci barab bi xamatuma fuma nek mu melni mourid bo jakkone ko gëmo señ touba rek non la démé rek mourid bo jakkal ne ko yow gëmo señ touba lolou dal yakk sa bop señ bi nak neena bima fi taxé dal ci barab bi neena musulma ñu sulma neena waru señum sutul niko bax mom ma nekkon kep ko tombu ci yalla mo xam fekk na la bar sax mo xam yaangi ci ko aduna dundu kum ci mana don fekk na ma ci pax momu ngir bëgg ma dimbali neena ka jëk ñew ci ñom mo cheikh abdou khadir dilani ne bam aksé dama ne dama ñew di dimbal señ bi ni ko ndax da nga ci am digelu sa borom ne mu ni ko dedet dama yalla dama may go xamni kep ku koy liggéeyal ba ci barab bu melni dama en sama dimbal mu ni ko dimbalu sa borom lay nek neena mu dem ku ñew keneen ku ñew ginaam ne lim wax la wax ta ne digënté bëpp mu ngi ci biir pax mi ne du wulo lu muy jek jek rek am ku teye sama ñaara mbag yëkëtima tek ma ci barab neena bima ko setlo loxoy soxna jaara la kon moy dama waxon sank kon soxna jaara la kamay garat bobu nak xam ngeen ko ci ginnaw moy jaaratullah xam ngeen ni jaaratullah ab garat la du tour soxna jaara tuddul jaaratullah lolou ab garat mu ngi melni khadim seigne touba tuddul khadim lolou ab garat la ci mom ab garat la manam garatu jaaratullah ñi ko xam nan lolou kuko am ku am dafa dem ba dekk suñu borom lu mu doon yeen bu ngeen xolale delo ginnaw ci alcorane karim musa samir yu lu ko mayon bamu dafa ray nak wowe souf la jël sotto ko ci nak bi tambalé nañ ni du lour comme aw nagu deugentane la ka waral moy sayna jibril ko don nampal gi ngi ko don nampal di ka fexal baram moy nampu te jibril leer la lolu moko may secret bobu ba jibril dem bam dewe ba ragne ko mu tibbu ci tanki fas jibril yi fimu taxawon souf sos la tibbon teye ko souf sos moko may lolu lutax sayna isa tey li tax mu nekkon al masih dekkul won fen amul won keur amul won ablal amul won dan wundelu andak fukk nit ak ñaar muy xawaari yone yi nga xamni ay mbubu yeex la nan sol li tak sen ndig ni mouride yi mel tak sen ndig non la nan def ñom ñoo ñi xawaari yone fukk nit ak ñaar la won ñom la isa dan and dan weur lutax isa nangul won am keur lutax isa nangul won am neek moy isa ruula te ru bu tay isa ni ñu toge ci matla bi ni tay bu done sayna isa mo fi togon da ngay jog tok bam yag rek man la bi dug di dox ndax ru la taru lu mu la day dundu lo tax isa dawul dekk ci nek dawul nek ci lal da na wëndelu rek suuf rek lan tok waye lenen lu mu sa tok bu ci yagge lol day jog dem ndax ru la mo tax isa su mu sandi tukki sere e bagage bu dise day jaar ci armel fekk ben xebu tek ci loxom ab dir koko dekk bu joge mu jox bagage mu yenuko mu and ak mom ba fa mu jëm mu yabalat ka mu delu wat ci bamba bi nekkat ab niw kon isa ruula kon nak legi lutax mu nek ru lu mu dal day dundu kon koku ku ne xam nañ sax bi mi dem yalla da ko yegge mu dem deggo ñu ni isa fatu ne yalla da ko yegge mu dem legi nak kon jaaratullah non lay deme jaaratullah muy ki dekk ak yalla yalla du fi jog sayu ne mu ngi fi kon day dem ak dekk tay jang tasawuf deug deug xam nañ ni ru bis bu nek man na bagante manam ci nit la wax ru gi ñew ci nit ki dundu man lay bagan digënté barsak ak aduna juroom ñaar fukk yoon manam ru man na ñew ci kenn koku dundu ba faatu ru ka yalla defaat ko ci benen jëm mu dundat ba faatu mu defaat ko ci benen jëm mu dundat ba faatu ba ma juroom ñaar fukk yoon yo xamne day bagante dem barsak ñewat aduna demat barsak ñewat aduna diko top non loolu bu la jaxalé dang koy xol ci gerfé baykat bi day bay mu ñor mu jël ci aw jiwu denc su ko dencé banen bi dikkat mu jiwat ko mom la jiwon ndaw mom la jiwar ren mu ñorat mu utat ci aw jiwu denc dewen sa manam ne bi ñewat mu jiwat su ko non la kay topé rek say ne bu jeex mu aw jiwu wenn jiwu la won rek day dem ko bagat dem ko dik rek wenn jiwu dong la won manam jiwu jekk wa moy jiwu dawati jeggo moy wu daw jeggo moy wu ren wi mo na la nek wu delu moy wara nek nangam lolu ku mu jaxal dang ko xamu ci baykat lolu leer la legena lolu motax serigne bi ci bopom diko soxna jaara di feñu diko genn ci pax mi kon soxna jaara garat bi la
garab bi ci bopam mom sayu nak defena mag ñi minon jaarem señ bi da na tok ñom bam yag mu wax ak ñom ci lu mel nono amna bis señ ma samba makke di ñew señ touba diko siyar ndax señ ma samba daaw taklu ko señ bi bi mu ñewé ba ju bëss señ bi tok señ bi niko dajé wo fek kennam mu nika bayiwuma ci xel de mu nika soxna soxna sa mo fi ñewon légui don ma siyar ci delu wat dafa am ku tudde won dom ci dëkk bobu ñeex ties koko bam faato soxna di fekk julli ga kéro lox señ massamba niko massamba mu nika mbakk mu nika xama won soxna ci képp ku tudde dom sa yo faato bu lay julle mu ngi tew kon soxna jaara nona démé kon nak légui lolu motax señ bi fu mu ne rek dana ko feñ fu mu ne rek dana ko feñ lolu tayit defena yeen motax danaka poroxan lolu sax mu ngeena siwe ci poroxan da ngay deg señ bi ne bo fa ne jang mané jang so fa ne jang mané jang lutax mu fa na jang dafa dul juk ndax lolu moy bayit wi señ bi wax ci jawartu akhfal ya siral masunallahu hubban wala ilaha illallah ñen ñi ni señ bi dani yalla neubal na ma siral masum dedet waxul lolu de yalla bokk neubale mom ñepp ci yam al akhfa fi lu mad la mastarja moy al khafa'u dana firu neub dana firi sey dana firi sax safara khafa'u ndax wa min shiddati zuhur al khafa'u neena feñ gu upp ak neub la ab setu boko dande ni da ngay gis sa bop waye boko tafé sey be do to gis dara yalla li tax mën nugo gi dañu jégué bam upp motax mën nugo gis motax señ bu upp ak neub lay doon fof señ bi waxul yalla neubal dama dañé akhfalé muril nama allah yalla siral masun manam li yalla neubal ñepp man la ko muril ma gis ko muy siral masun kon bu ko neubalé mok ñepp ci bokkam ñun ñi ñepp kenn gis siral masun bu ko yalla neubalé mok ñepp ci yam yalla da ko muril la wax mom ahmadou bamba néna nak li tax mu joxal mako moy bëgg gi ma bëgg lama yalla défa la lool légui nak limala waxone sank ci junna kon barab yi mi jaar yep ta ben bu ci nek mana fat doomu adama mu cey mucc moy karange yantou bi sallam defal koku moy junna ci mom muhammadun wasilati wa junnati lum ci tek anil aadi moy tuba bi wal afa moy lor yeen kay tek legi nak lolu moy pak bi ci mom wax nako beydu wo ma wax barna ay xeste yoy dem señ bi diko fa andi muy beydu wo ma wax muhammadun wasilati wa jannati anil aadi wal ala wa jannati barna ay xeste yu bari yo xani dang kay fegi señ bi diko binti diko baamu ci xeste yu bari kon lolu moy tukki bi rek ak lam ci jele lolu rek lay junju bi ci top motax bi mi siri junna daf ko firi ci safaru bam ci shin junnatun junna moy pak ñi xex ay xej amna pak bu ñu yor seen loxop ndajor ci misal yor xej bi ci loxop chamay su na tané ben xej nga défense ko ci bam sori la lolu moy junna andina ko ci baat bobu ak baat bi benen baat bi muy junna ak janna andina ko ci madlaw fawzeni waye nam ko ëndé ak dakula benn bi dakula benn bi manam ak xemem lola benn bi moy manam wajannatan li salikin muridi gis nga dako safane feydani won muhammadun wasilati wa jannati anil aadi wal adha wa jannati kon junna la jital janna fi nak janna la jital junna lutax ye dafa jëm ci mom yi mu jëm ci keneen ku dul mom motax muni wa jannatan li salikin muridi touba yalla def ko muy aljana kep ku sobu ci yoonu djub ta bëgg deug ta bëgg yalla na touba nek sa aljana muy ben muni nak waye nak wa jannatan an hatikin muridi touba na nek pak kep ku kuy xott war may touba ta bañ deug na touba nek sa pak motax bamuy jangale lola dafa masale ci souf reddu wen reddu kurtumbalu djel baram bu tedam ba duggu ko ci bir reddu wa dal ni waye ngi fi ci xorom bi touba lay wax dal di gennat baram ba tekke ci gennaw reddu wa dal ni waye mu ngi ci biti xorom bi dal ni waye ngi ci biti xorom bi
jekiti wat baram dugg ci biir duwa ni waya nga ci biir xurum bi fay tay fi ñu nek ni ci nakaru ci masalikul jinan ñu nga Touba ndax li fi Seigne Touba bëgg rek ci lañ fi nek waya nga rombu jumaay ji fekk mu ngi nakaru wala mu nga fanen ndax li ka waral moy nekkul la Seigne Touba bëgg Touba motax kepp ko xam ya nga dala sam xel ni Seigne bi aar gi mu aar Touba ak la ca fi Yalla defal taxna nga nek Touba def top sa bakkan la neex def ya nga def njombe Seigne bi waxna ci man lu fonse ni neena ko xamne ya ngi bi Touba di xotte war may Touba Touba day poussal bop nga ki gëna sori lolu nak neexna xam ci misal mu leer tay dama lamp fall ku melni Seigne Djili wala Seigne Ibrahima ñu ngi leen di nuyu bax ñuy def émission mu nekk direct émission bi tambali 9h ba 11h ci misal ngay sétane Seigne Djili ma ngay gis boko woy téléphone dula mëna wuyu soy wax amul dula may wuy ndax mo ngi def émission bo xam en direct la waye émission bobu jeex ñu dem baye jamono ñu rediffuser ko buñ ko rediffuser fi nga tok ya ngi Seigne Djili télévision bi waye bis bobu Seigne Djili man nako fekk ndar mbaamu fekk ndakaro mbaamu fekk kaolax lolu moy wajinata anhatikin mariti ya ngi bir Touba baye nek ko fa ñu tek sa émission direct nga ngay xol waye je nek fa mu ngak fenen lolu moy nek bir Touba bu nek ko fa lu neexa deug la lolu moy rediffusion legui na seigne bi dafa direct ak rediffusion direct moy wajanatu lisalikin muridi rediffusion moy wajinatu anhatikin muridi motax sa yo nekke Touba te nekkul seigne Touba beug ya nga ci bitu Touba ya nga melni emission bu ntakat do nek tele bu mukk fenen ngay nekkat ku la wo nga wax ak mom man nga nek Kaolack man nga nek Tamba defa seenal emission ba te yaaka defon kon lika waral moy ya nga tele bi waye nekko fi lolu moy ko nek bitu Touba te nekkul seigne Touba beug ya nga ci bitu Touba fi ñu nek ndakaru gi fi ñu nek ci misal fi ñu nek télévision ya nga ni di jël waxtaan wi di jël jangé dina bis dina ñëw ñu tégg ak ci télévision yi bis bi ngay tek télévision ba mu nek fa mais yow nek taxul mu nek masaliku jinan dang ko fay jëlé yobbu ko masaliku jinan loolu moy ku nek ndakaru wala nga nek kaolack nga nek fenen nek li Seigne Touba bëgg ya nga bir Touba ya nga melni ñu arister la dem tégg ko non la mel ben képp lu neexa deug la kon ku nek Touba nang fa nekkal Seigne Touba bëgg so fa nekkul Seigne Touba bëgg ya nga ka nek kéro koro yena yam képp ndax ku ne xamna Seigne Touba liggéey bi mu liggéey yépp liggéey ko Touba ci bitu la ko liggéey bañ nako ba bi mi joggé ci en jolof jëm ci ndiarém ba mu ñëw ba jup Touba dañ ni la ilaha illallah bo mu ngi and ak juroom fukk talibé ak ñaar Seigne Mbacké Boussa ci la bok mën ko Mbacké Boussa mën ko Mbacké mën ko ndax déngelu suñu borom wax mën ko dédel mën ko suñu borom néna buma jaar bir Touba garab ya nek bir Touba bu ci sama ba tege buma gis lenn lu bok ci Touba muné ko ndax néna amna lu ma fa téré la lo xamni bëggugul sama ba tege fa fek ñibi wuma Touba kérok mag ñi néna dafa takkar ñi kalam gu tedd ga lax ci ci bëd ya ni jitu len bu noy sa Touba ngeen wax mako kérok ba lay bëttum tegguul ci Touba Seigne Touba lim liggéey lepp liggéey ko Touba mu ngi liggéey ci biti te leppam Touba lay mucc wax na la ci beydu wi jallon yasir rujani Touba wahmini waqini azal wara wal tib sama iskana sama mucc sax Touba lay doon legi nak kon bu jele junna wax ci ni sahata li rabbal bariyatil badal azabta qablu man qalani bidadan gis nga lima la waxon kon legi sun borom yunus bi sallallahu alayhi wasallam sepp ne ko ki ra nga gi xamna ni ci ay natou lay jëm waye du fatu motax bamay andi beyr ya sahata li la wax rabbal bariyatil badan bokay jang waye bokay firi da nga na sahata de ya rabbal bariyatil badan ya gi day ñewale day bañ woyu upp rek motax mu dag ko dani yow mi borom binde fi wéral nga sama yaram ba mané pelek gis nga koku dako dako manam tay nit Seigne Touba neena ak wer bu newe ñaaw xam xam bu newe ñaaw man bu newe ñaaw ab gis bu newe ñaaw né yi mu wax lu ci new ñaaw kon da ngay wer pelek liggey bi mu nara engagé bu wiru pelek du ko man motax mu ni yalla sahata li rabbal bariyatil badan waye azabta qablu man qalani bidadan ñi nga xamni ñoma iñane jitu nak yow yalla dakal nga len bana and ko teur di dem waye lu wax faday fi ni rabbi bisrin wa alan sahsata anni hidaya bi walan wala yaj'alallahu lil kafirin ala mu'mina sabila ay bobu la andi mom la wax ci beyd wi walan joju ay bobu la wax kon yalla neena yow yannati bi sallallahu alayhi wasallam yow julit yi
tabarakallah lam fa la ngui jël télévision bi yépp ñu ngi leen siar bax kon légui yalla dañ ni yow yow ibli yow ñi nga xamni ñoy ay yifar amunu wéne yon ci julit yi loolu yalla wax sëriñ bi nak mom la mom lay motalé bi walan jojju kon légui ñi nga xamni ñom la andal munu ci mom dara amunu wenn ci mom aw yoon mom la neex yalla lay def la naqar yalla lay moytu ba mu jallé waye bo doxé ci beyd wi touti bi xëssde gi li señ bi junjat ci wax ni rafa'ta ma wa'ara li wa ma batan minni munawaram bi fadli la atan barakta li ci manjala wa mastakan wa zahiri wa batini fi fika sakan lutax mu andi ñaari baat yi ci ñaari beyd yi tégalo batin ñaari batin ak zahir ñaari beyd yi tégalo yépp señ bi rek ci andi lo waral lolu zahir fi tuba bi la seen digënté ñom ñaar lepp day rafet du do dégg mukk ci histoire señ tuba ñun la bamu défé nang wuru ko na def doko dégg ci digënté mak tuba bi kon zahiram rafet na ba nopi mu def batin ba suñ borom yaro ko bopom waye yoro giñ ko yaro bopom daf ko don jaara nak ci yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam bu len fatte lolu ndax yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam señ tuba fep fu musa nek yëneñu bi sallallahu alayhi wasallam day and ak mom ndax ahlu badr yim ko bolen ño and ak yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci tukem ci ligeyam ba ligey yonte bi sallallahu alayhi wasallam jexé da ko rafatal seigne touba mom lay jundji ci asiru mal abrar hina asiru wa dhanna ida anni hunaka asiru xam nga asiru jekk joju doxantu lay firi asiru ju ñaare ji day firi japp njam asiru gum day firi tukki asiru gum jigi day firi japp njam kon neena mom mo an abrar moy ahlu badr la andon defena so demé ci bimu ñëwé ndar té señ modou ndjay ma bey ku né xamné mag la won ndax jang na alhaji malik kon mag la won bimu jakkaru señ bi bay wax ak mom tambalé joy ndax ku bax la won nit jëm ju bax la won bimi joy señ bi lacc ko mu ni ko dama xamné ñi ku taggu seen loxo ci ñom ngay def señ bi ni ko ma ngi dem waye dans la fekkat bam kay wax lolou mom da fekkon mom mom ben febar bu ko dalon ci wetu ci wetu ndeyoram bi mu jakkaru señ bi señ touba di waxante ak mom lo neena mag ñi neena da ko joxogn dafa joxogn wet fete fete dafa joxogn baram ba bam fa joxogné baram ba ci la fero ba dem ndax xamna fero ba bu ko baye bu ñewat diko fekkat señ touba waji bam muy wax na wal turni daqaiqal asrari min annaka nafi wal anbari yalla lu mbotu khurq wan mako buma dara ump lu mbotu khurq rek wan mako motax señ modou ndjay ma bi momu señ touba dem na ci geej gi ba ñewat fekkat kandar ta ku ne xamna ni bawo mag la won ndax jangal na alhaji malik lolou leerna legui nak lolou la lay wax kon sahir fi digeunte mak tuba bi la won waye batinam mom digeunte mak sun borom la won lolou so ñewé touti ci tarjumani qasde gi jikay jexal muy safar bam ci junna da ngay gis bi serigne bi wax ni ila jannati lati wa'ada al-muttaqun lil abdul khadim li zikara lahu bi karami wa al-baqi al-khadim bila makrin la wax ta doko gis ci yenen tarjuman yi ci safar bam sin jannatu doko ci fek bila makrin wala ghururin wala sidrajin wala afatin wala afatin wala kadrin dal andi signatuream wallahu ala ma naqul wakil moy signature serigne touba neena lima yalla ar waxon naka ci sahata li rabal bariyatul badan la jitu won te beydu jikko xolal ci beydu mujji mom la motali wat tursi ak jannatu ño bokku ni firi lepp pak lay firi tursi anil amradi sihhatul badan neena sama pak bi nga xamni mom musul ci febar moy lan yalla dama wëral motax febaruma xam nga febar wër gis nga sofan la bu wër gi ñëwé febar dem na neena bi yalla namé du febar duma dal dama wëral tursi anil amradi sihhatul badan la wax motax tursi anil amradi muni wada arabi mukhrija bidadan xam nga fe dafa waxon ca beydwa sahata li rabbal baliyatil badan asabta fawlu qablu man khalani bidadan kon mutax mu andi wat bat bi mujj ke ci beyd wi mom la mujjé ci dëkk ci mom la mujjé ci bayru wu dëkk wa mom la mujjé ci bayru wu mujj wi néna képp ku ma bañ yalla demal nako bolo ko ku teur moy bakkar rek fi mu ni yalla dindil na ma
Bakar bama joge ca kon ku bañ señ bi Bakar ku bëgg señ bi mucc ci Bakar lolay tekki légui nak mune li ma yalla defal ba aljana lay doon ba aljana neena li amul melni pexé mo ci yalla defal amul makru amul woro amul ajjay amul ben gak gak muy tilim amul ben gak bu muy gar ci li ni moko ni moko wax rek non la amé légui nak bo ñëwé ci benen xëste gi tarjuman ji mu jéxal fofu nga ñëw ñi safaru bam sin jannatun cheikh abdou lahad mbake turondo cheikh abdou lahad mi su ngeen deglo ay discoursam yim don waxtaan bokku na ca bi mi wax lenn ci njariñu tukki bi na ngeen deglo waxtaan cheikh abdou lahad mbake limay wax wax cheikh abdou lahad mbake ay waxam la neena bokku na ci njariñam njariñu tukki bi yonent bi dafa feñu serign bi ne ko suñu borom neena wa bani israël ñawala dem safara ñep seen kër yi sax aljana ya bis ni ko tay jox na la ko ngir nga dencal ko sa talibé la top mbolo mi la top xam nga ni ku yalla bind rek am nga kër aljana am nga kër safara lolou ku nekk ci da ci wara bayyi xel da ngay jëf lu far sa këruk safara so demé fekk sa këruk aljana mba nga jëf lu far sa këruk nga fekk sa këruk safara tabbi safara do dem aljana waye ku yalla bind ku ma don am nga keur sawara am nga keur aljana yow yaay def nak lu far genn keur ga bo dañ fekk fa genn nga motax yent bi nga feño da ko ni sa borom neena mbolam dir bani israël ñawara dem sawara ñep seen teuri aljana ya sun borom bis ni ko tay jox na la ko ngir nga denjo ke sa talib yi da top ne señ bi ni ko nangu na ko waye joxan na la ko addiya yent bi ne ka nangu nan ko bindal na tuyaba adina adiy ni mu day ba denjal la ko waye jël ko nga denj ko señ bi ni ko joxan na la ko adiy yont bi ni ko det dang koy jël denj ko ndax ëlëk yont bi señ bi ni ko jël ko denj ko su ëllëgé kuñ ci wara xétali xét la ci waye mo ma top rusna ñuy dem ëllëk yamal xiyam di dugg genn kër aljana guma leen liggéeyul ba nopp rusna lolu man lolu waxe señ ibou lahad mbacké la demal ci netlib señ mor ñay tagar fukki jëk jëbbu señ touba ci la bok señ mor ndjay tagar bok bëggé xam da ngay dem ba nand fal romb ngey ngey bo ñëw ba ngey ngey bo jëw wëccu bo xol bo jëmé salum ñaara dëkk yi ño dëndé da na fa dem bataay def daan fa yendu señ mustay ndjay mo fa nekkon khalifa mom dund na ba fatu mustawatu ba wajur señ mor ndjay tagar ak wajur mu do and ak mum yobale ko señ touba ñaan ak tiflu ko ci bop bi kéro la mujjé watu daan ci foko mo tan daan xëc kawar gi rek muy rag waye mustawatu mom señ mor ndjay tagar momu nak mo wax li may bëgg wax neena dañu nekk jolof kër señ bi am kër gum leen di liggéey lo né biñu ko liggéey ba kër gi yegg bis bi ni ñew di jox señ bi ciabi ji waxtu julli jot señ bi ni dafa leen sappé julli né biñu julli kër gi tambalé lak né ñu nga yakam di kër gi julli gi jeex ba ndam fay ko né señ bi yéxal julli ga né na kër gi lak bi señ bi julli ba selmal joxé ndigal bu kenn jog né ñepp tok kër gi lak rek señ baangi tok ba kër gi jeex tak bi kër gi bi señ bi noppé né sax amna fu mu joggé di jappalat fi jappu mom señ touba dal ni li tax ma def li ndax xam ngeen ko ñu ni ko dedet mun leen xana xam leen suñu borom képp ko xamni sak na ci kaw suuf ñaari kër ya am ëlëk muy aljana ak safan ba ku ne am nga fa kër bis ni ko tay nak suñu borom xamal ne ma ni mbolo mi ma top seenu cëruf sawara yamal xiyam bi moy sawara wi ngeen seen jeex na tak lool señ mor ndjay tagar moko netti motax japp señ touba woor fa fayta umri wa kafaytani al khajal duma rus mukk yasal baqay wa kafaytani wajal gis nga ñaari baat yim andi kersa yomal khiyam ak nakar yomal khiyam seigne touba ne duma dal seigne mundu xaban mbacke mu seigne mu numbe masna netali ci bu musa ñew suñu kër gi nek yar moko joxon sama wajju kërëm la won seigne touba rek la waxtane ni ma la xamé non la ko xamé
muni bis serigne bi dafa amone ab sedd ku ne xam nako tanki neena yeen say daana xar bis nak mu jël karité diw ko ci tanki talo am ganj neñu tal ganj bi serigne touba di sendal tanki ya mais bi ngui koy sendal nak karité gi ni mi dalé ci sawara wé di alaw tanki bi di jëf jëfi neena mag ni tambalé bindi kenn ku ne serigne dërëc serigne bi lu mu doon ñu ni ko mbacké xana sawari muni sawari wi ndigal lay jot wu tay ñimawuma lak wolak ñimawuma lak ak kuma andal seigne mourou khabane mbacké moko netti ma ngi tok lolu serigne bi neena duma am gatché ëlëk duma am naqru ëlëk yowmal khiyam safaita umri wa kafaita lil khajal ya dal baqay wa kafaita lil wajal fadaytani bil kufuri wal kasal wa yutli minka ma'aybi khasal ma'aybi khasal serigne bi neena kep ku sam xel dem ci yalla da nga tit bam dess man ndax musuma def nakar yalla saqani saqi bima al ghaibi wa li siwaya mala kullu aybi la wax kudul man rek musnga def ayib ayib djublu na la ku sam xel dem ci yalla da nga tit tam dess man musuma def nakar yalla dama ne togal ben juroy minute la la may nga xalat sa digeentek sa borom xol say jef dina am lo xam nga na ndax dana bax bam dess seigne touba ñene musuma def nakar yalla shaytu bayni wa baynallahi sirran yasuduni yuhibbullahi ne dafa am mbuut mu dox sama digeentek sama borom mbuut momu waxtu na momay doli may gëna bëgg sama borom kuko japp da nga japp lu woor rek demal ci digeentem ak seigne mudumbe mbacke waju seigne mudou khabane mi ma don wax seigne mudumbe tok na serigne bis muy xalat bis pench bam yag rek al japp ko mu ni beure jog na seigne touba day tontom xel seigne bi ne ko mudumbe li lumu mu ni ko mbacke beug rek yamal xiyam tew banu xam la mu ni ko jeru yakamti bis sa bom ki kay dogal dana ka dogal ba nopi ta faaw mu am mu ni ko mu numbe mu ni ko mbacke mu ni ko fi lan may tekkale kenn waye yamal xiyam sama loxo tut si kum seddul do am ëlëk seigne mudumbe mbacke la ko waxon te defé na famu jaar ak mom neex na xam dama histoire seigne mudumbe mbacke ba mu nekk serigne bi bis bam yag mu ni ko mbacke dama bëggoon nga ñaanal ma dem baghdad mu ni ko lo fay wuti mu ni ko cheikh abdou khadir jilane borom may la ma bëgg suma démé xabrom ñaan fa ndax yalla defal ma li ma bëgg seigne bi ne ko negal ba julli jot ñu julli ba nopp seigne touba wo ko mu ñew mu ko togal mu tok mu tek ña la xol ni da tafale ko ni ka xolal seigne mudumbe xol loxe seigne bi ngay takal loxe rek mu ñakko do xabru cheikh abdou khadir jilane mu ko siyaral lolu moy yaqinde bi mi wax waqtabir rijala qabla suhba moy lolu bala ngay jeblu ci serigne nang ko nat ma xam moy kan mag ñi doon nat seigne touba bam dama ci sira abou bakkar siddiq dem na sham ben yahoud gis ko ni ko yow am na ko xamni mohammed la tuddu mu ni ko waw mu ni ko koku sa waye la mu ni ko waw mu ni ko japp ko bax bir mu reey dana ko dikke nekete bam koy wax lolu ginnaw bi yonent bi yoni nun ko abou bakkar ñibisi bi mu ñewé sallallahu alayhi wasallam ni ko dafa mbir mu wess mu la fi wutu mun ka mbir man la mun ka sama borom yonnima ab yonent la mun ka jox maw lay abou bakkar waxal ni ka jox maw lay mun ka la la yow waxon ci sam doyul aw layam mu doro jeb mu doro dug ci l'islam lolou moy lay yoy mag ni dan wut ah defena dama ci min miskiya siam la min job yene ka jang neena ja dara ja di xalat bammel ak barsak ak bammel ak malaka bam yag mu jël khalimam ni lay ta ci ari ma sa yakunu jawabi in atani fi turbatil malakani man cheikh amadou mindiom neexan tawon na ma xam tontum ñaari malaka ya neena waxtu taw la tok bamu yag rek am ku yeglu ci buntu bi neñu ubbi muni serigne bi neena am ku ñew fek wuy ci ko neena ka faray won ci buntu ba mo jox top ko bana agge serigne bi jox xiste gogu nga xam da ko tegge min la wax mafous ni ka bo deme jox ko mohammed mindiom neeka naka mokal wa dara ja mokal ko tontum ñaari malaka yaangi ni serigne touba day tontum xel am xel ci bopam lay tont motax amna bis ku tok ak mom am lu mu bëgg laaj señ bi ni ko ah sa kawari bop yi dagal ma ci ben ndax xamna lim ko bëgg laaj ndax da ko bëggono laaj ni ko señ japp sa doomi kan mo ci gën loolu la bëggono laaj señ bi ni ko sa kawari bop yi dagal ma ci ben laaj wu ko de da ko xalaat rek señ bi wax ko loolu mu def ni dag ni dagal kawar yu bari señ bi ni ko ben dong la la waxon de
muné ka mbacké dama amul ak téw la ak ko ragné ba mané dindi ba dama dag bel mun ko li ngay bëgg laaj la lay tont lolou seigne touba dang koy dégg li ngay bëgg laaj la lay tont bu seigne touba jéxé jéxna niko yaang ma bëgg laaj nima sama doom yi kuma ci gënal man mun ko li la dal ci kawar gi moma dal ci ñom suñu borom bimu leen bindé ñi ay tané dama leen kefando dama ñëw rek kef leen dem dama ñëw rek kef leen baraatani min kulli shakkin wa malal sikki sakka do am ci man duma sikki sakka luma wax rek nonu la defena ko dem ci digeen dem ak seigne mbacke diouf lolou limay wax leer na nañ seigne mbacke diouf seigne bi dafa joge ci kess ak bopam dem jakke jakam joju romb ben xottu bari go wu ndag depp ko seigne bi tim ko ne ah khalat rek ne ah bari go bi buñ ko dippani won suñ borom dogal mu taw bo defé ndox des naka mëna jëriño dal ki di përiñi romb ko ñew ci jakk ji dir bu gatt la na mu tambalé taw mu ni mbacké ju mu nga mbacké mu nga demal ci barap sangam amna xottu bari goofa ne demal nga tour ko depp ko señ mbacké ju ñew fekk muy waje fess ay téggé na mayiko mu tour ko mu wagn ko at ñew señ bi señ bi ko demal nga tour ko kep ko mu tour ko depp ko bi muy joggé ci bari gi bi xottu bari gi jëma señ bi bi muy dugg ci jakk ji la sebet señ bi ni ko xam ngeen lu mu doon mu neem dama fa romb rek xalat ni buma ko dippani mo am ndox ñu man ko jarño ci la sun borom yowal malaake mu taw yaqini yaqini shakkan ba'dama li khada rabbi masayal qudama amna lu wuur ni dana bax ëlëk commande ñun ko lu tax mu ni may gaay bax yépp mu ngi ci man ko mu fayul ëlëk doom dara wax wax señ touba nak lay wax yaqini yaqini shakkan ba'dama la wax li khada rabbi masayal qudama masaya dana fi ray may masaya dana fi ray ngeenel masaya dina fi ay leer ñi jang xam nañ lolu kon awma sikki sakka jeexna ci man do am mukk ndax yaqin ji ma am madat li ma la yufariqu aljazal bis bu ne lika yalla jox du dañ mukk di reey rek day gëna mag rek xam nga motax mani bari na luma kay faral di wax sama waxtaan man len ñaare bo gisee ko bañ seigne touba deug faaw mu yagg fi na ngeen seet lima len wax ndax bu gawé dem li xew gnam du ko fekke da fi yag dina fi yag baye am ay doomi dem jebul ji mba ay setam yu jebul bis na tok keureum ab car mag garé buntu keureum de yeb du yobou touba ndax lolou bu fi yagul du ko fekke so bañé fi bo setlo ko bañ seigne touba faaw mu yag ma la wax lolou ndax yi wara xew gnam la bëgg seigne bi bëgg mu fekk ko motax mu ni li may jox du dañ mukk di nek ngangi ngangi nak bo demé ci manam bousé yi mat yoy ñuy taal lool moy ngangi day reey rek taal bi du fay ñaare day ñew rek yëngalaat rek mu nekkat loolu lutax ya man mata lak tawajjuhu badal neena yalla say moy jublo rek nga jox ma ngan ma mangi xam nga loolu nak du lu yombu ndax li waral lolu moy gis nga yalla bo ci nekké ba ci sap leen lu ma don dang kay xeexlu motax yalla day firé wayam kérok ma ngi dégg señ muntaha gey ñu ngi koy ñaan baax wo wax ju am solo dama ko yone ma dégg lu ko rek lu gatt nak la wayé dajalé na lepp fofu da non léral ni bu leen di wax mukk diw da am barké xassay de ko téral ndax auto bi ma am wala keur gu rafet gi ma am mun len amna ño xamni bo len joxon xassé duñ ko xam ta auto yene war wala keur yi ndeuk mo dak keur yoy ngay wax wala auto yoy amna ño am xassé teral na len ta mbacke buñ mu gon dem mbacke bol gi duñ am pass nan baye xel bax lol serigne touba ne lepp lo xamni waye am nako ak lu ma don ab say say am nako ak tay tayam juur nako man na taxaw ci mbedd yi gaana way lu nit am rek lu ak juub ko nit man la ko uppele gën la say say ak djub rek lan mo wutale ak ñom kon damay xamal ni mag ñi topone serigne touba da ngay xol dara ji dina amone ak martabe bi na amone ak fiñ tollu won serigne touba ngi ni bo demal ci ñal benam bi mi wax naan aduna dama djublu ma jaay ko djublu yalla ñu dem bam yag aduna djublu suwat ma neena ma djublu yalla yalla tey aduna lu mu bëgg mu defal mako bi mi wax naan aduna bi ma djublo mo won ka ginnaw xam nga moy yeen jamono serigne bi da nga nek keureum ci ndufa tak
cin du fa tak da nga ñew kërëm cin du fa tak yeen say ñam ngi nopi du doy señ ma samba bakke la woon jox ko programme bi may bëgg wax mo do señ ma sam señ ma samba ku yema won la ci yoonu señ Touba niko ñam ngi buñ koy dënalé yor ko yor programme bobu li tam wax ko xamna ko xam ngeen ni yoonu mourid baxawut ay gone ak mag bi sukkando gone yi day sukk fele mag ñi sukk fi señ ma samba nak bu ñëwé ci bu ñam bi noppé mu tim ko xamni li du doy té xamna né buñ ko tajalé mag ñi duñ buñ ko lekké mu jeex gone yi duñ lek day wax gone yi ni leen suñu yenon ndab bi top leen sama ginnaw suñu ñëwé bu jup mag ñi taxaw leen bu leen aksi su mag ñi sukké di lek su say lañu gisé man leen gone yi bu ngeen mo xolé man leen bu leen ñëw ni ni rek daw leen ñëw programme bobu la mujjon teural ndax ñam bu manki jamono la aduna deddo señ Touba yara won na borom ñett deureum wër na senegal gep mënu ko fay mom señ Touba kuma andalon señ ma samb job sam ak mam tienne ibrahim ñi wër senegal gep borom ñett deureum bobu señ Touba amul lu ng ko fayé ba wax na ni soxna fati job wajur mam tienne ibrahim moko mujj fayal motax bis bamu toge seigne mourou moustapha ak ñew dajé fa ak seigne moudou massamba diop sam ak seigne mourou awa balla di siar seigne touba ñom ñett ñoñu kenn ko ne jox ko jundi ci jotaay bi seigne bi ni len fat na len lu len mak ne ye ñett ñi de seigne ñett baye mësna no andi wu ñett dara mënnu ko am tay yeen ñi ko ne jox na ma jundi motax barket seigne bi wala defruk seigne bi nekkul ci auto yu rafet ak ay kër yu rafet ak nangam nangam amna ño xamni ba amna nu ngeureum seigne touba fu mu yam te musuno matal dépasse musuno matal dépasse lolou tayit nak mbir mi buñ ko xol fofu ndax buñ ko xolé fofu du soti seigne touba ndax masna rek ci tabax ngani dedet ñun na seigne bi ndax masna am auto ngani dedet seigne fallou mbacke mi musa dekk ci tabax seigne fallou ñi xam tariikh xam nan lolou xam nga lu ko waralon bay di yoy mu bindon di fet li ngeebalam seigne bi ñu bari do jappé ci ñeuf la ko bindé bindé wu ko ci ñeuf ndiarim la ko bindé lu waralon lolou xam ngeen ni mag ñi tokkon seigne touba da no amon ay kër ndiarim seigne mounou moussa mbacké amon na kër ndiarim seigne fallou amon na kër ndiarim seigne fallou nak kër gi ma amon ndiarim dafa am kom mu dajalé won ñew ci seigne bi don ko taggu ne ko man de dama bëggone yéssal kër gi seigne bi ne ko yéssal mel nan mun nga dama fa bëggone tabax bam ko waxe señ bi señ ñun dënd mom yaa mën ka man da jappon na ne ci kaw suuf jakk rek jara tabax señ fallu dajale lepp ñoo jox señ touba addé ci la bind beuy di yoyé wax señ touba joy motax nek nañ ba joggu mu su dëkk ci tabax ci baraka feng rek ak neegum ñax rek la dëkkoon xana barke señ touba kay bo ñëw señ fallu fa nga yam ku ko ëppalé won do ko gis kon mbir mi nekk wul ci ki adna yi du dara lepp solo moy ñu ne ci liñ señ bi deggal diggal rek ñu nekk ci lam tara ñon ko ba ëlëk na señ mom da man bopam lool leer na mag ñi topon señ Touba ko ci dund ak dundam diko waxtane tay boko roye man nga ci defar wat gis na loolu te señ bi sax loolu sax sori na legi ñun bu ñu naxé da no ñun bu ñu naxé da no neex lutax loolu yow ñu dund ak doomi señ Touba yi ngay ñew ci ñom di leen gis guddé beccé xam lan nékkon ba nopi nga taxaw fi ben way joggé ci Allah bëgg la nax ci yoonu señ Touba neen li moy moy bëss yi ñuy gis yu bëss yi ñuy gis lan la lu bëss yi lan la doomi señ Touba farab grade yam doomi señ Touba fa la ab grade yam tan señ bekk léral bopum ku né xamna doomi señ Touba man sax damay faral ni wax ni ñun ñu jigoor ñi sax lañu xam waye doomi señ Touba yu jigé ñi tay bo xamone seen histoire dugg ci da nga nan nekété li seigne touba yor lepp mo ngi ci doomi seigne touba yu jigen yi seigne touba ci bop mo mel nonu ko ci lal ci ñom manam xar bax yi ñuy wax ci seigne bi xar bax yi ñuy wax seigne touba sori na jaru ñi sori nan yam ci doomi xar bax yo bëgg xam rek bo ñëw ci doomi seigne touba ma nga fa defena soxna sugawan rek lay wax soxna sosé ngeen doon dégg tamu da ko mbour tag borom keureum niko damay dem magale muniko do magali mun nga dina magale mun ko bo magale bo ñewé moy sam passé dama lay fassé
mu bayiko ñew Touba keur soxna su gan randal bam fa ñewé ni soxna ci man dé sama borom keur dama bi jog mom mun ka lu mu don mu wax ni dama yépp mun ka togal magal ga jeex son téy ko fa téy ko fa bama xawmat ban gam ba nopi ben bis soxna ci ni jël xaar ci ko soxna ci nga demal ci marché occas so demé nga jëndul ma fa aw jël mu jënd fa jënd wu mak ñew di ko défar xar biirub jënd fekk ci ben montre or mu raxas ko andi nga ci soxna ni ko jëlal ya ko mom mu tak denc ban demé ba ay jamono soxna ci yii ko ne ka man nga ñew déllu nak bam koy yé mu déllu lu fekk ci rek ñu nuyu waji fayuko mu ni ko jitaay bi jëru mu yag dama la woyé say bok say kilifa mu ñu ñew man limay def xamna ko mu dem woyé kilifa mu ñew mu leen ki dama ko ayé won mu xet sama ndigal légui nak man leen dong la amna ben montre or bu mako jëndalo nama ko jox moy am passer songe ni ka légui rek dugg ci bir nek du wër gisul montre bi wër gisul montre bam yag mu ni ko mu ni ah man fatto nak sonna sugan amna ben montre mo jëlon Touba ci bir jënd wakay mok bo ben la rek dañ ñu jox ko waji ne ka yow montre foko jele mun ko yow ke gawal wax li ngay wax rek mun ko deet wax ma rek mun ko deet wax lan la yow ke dag may fasse gawal yow lay deglu mun ko yow montre bi mere guma la mere won motax ma teumbal sama gal dem ci bir geej gi sanni fa montre ba ngir beug bo ñewé ma nat la ci mun ko montre bi sama asugan mo moy yoni aw jeen ma jënd ko ma fekk ci biru jeen waji ne ka dañ dama jébul ci man dama jébul ji legi sonna sugar mu seigne touba la wax da ngay seen lolou kenn du seugue su mel non bay lampu fal bay lampu bay lampu ñu dox la adiyé cheikhuna khadim barki serigne touba na ku nek lamb ci sa poche ñu dox ko adiyé cheikhuna khadim bay lampu kan keur lay la dekk seigne fall loko yoron Seigne Fallou Mbacké ko yoron tok na ma mom batay Seigne Assane Salam newon na wali la bayam wali la Seigne Fallou ko yoron moma wax ci lamani bopam neena dafa am benn bis ñu tok ak Cheikh Amadou Fadal Mbacké bamu yag rek fekk na jitu lolu Seigne Fallou dako wo jël benn montre denk ko ne ko dencal mako bay lamp neena ma dem denc montre bi neñu dem ñaari fan japp ñetti fan ben way ñew fa ne di joy metti ci kanam Seigne Fallou ne bam yag Seigne Fallou ni ko lilumu ne mu ne ko mbacke man de dama nappi won ci geejga sama gal soox may dem ma lap bay waja fatu sama xel dem ci yow ma wola nga xet lima neena bay lamp neene seigne fallou niko ana lama dama andi ma lama la denkon ne mu dem genn montre ba andi ne bimu ande montre bi seigne fallou niko na xam nga montre bi mun ka montre bi la takkon mun ka montre bi waji ne ka montre bi la takkon lolou bay lamp kan momako wax niko dan wax bay ibrahim kan kon serigne bi bo ñewé ci sonna su gawan dana tang ku ko jigé nekkon na kayar ay jamono ginaa mu nekk Cheikh Abdou Khadir Mbacké Seigne Abdou Khadir Moussa na génn ko am yaram ki nga rañ gis mu nan jitu koku la won nekkon na sama xarit la lol xam ngeen ko Touba la nekk ba légui ni mu jigi Seigne Abdou Khadir gran yebal sonna su gawan mu fay am wér wala ñaari wér yeen say mu delu wat Seigne Abdou Khadir neena bét né dañ nan tok nena ande bisu do tok ci neeg mak mom sunu sukan di waxtan Seigne Touba bam yag mun ka delul buntu bi ne mu delo buntu bi ne mu jog taxaw dal di ko li kun bi kun sarmadan wacc al masir yadda jawfal wara lil wara misal maharimi ni ka bi ko Seigne Touba di wax sama jëm jé taxon dal def ni loxe ya dal di ko ne yomal khiyam gay dan xam duma sen morom lolou kon saadati la day
azal la wax fil azal la wax sama sama texé yalla bind nak ci azal bobu adina magut sa'adati qad kutibat fil azali faman yarum madarati yan asli nena sama texé la yalla jëk bind aduna lol sax sorina nan dem ci beuy wi nga xani mo ñu gëna jigé mom seigne touba batay ci janna ji rek la nek de beuy wi nga xani mo ñu gëna jigé moy lan sabaqtu ghayri ila al jinani ma anabi quraish al adnani seigne bi neena yowal xiyam mak yentum ñoy jitu aljana sahhatal manam neena mak yentum ñoy jitu aljana sabaqtu ghayri ila al jinani ma anabi quraish al adnani lolou mën nu ko xam ken mën nu ko xam tay motax kima yem moy kuy tekkel seigne touba ak lenen wala kenen sama ben way ndar la dekk mo la won ñew dakaru gi difi geuti ay jamono nak mu nakari lol neena ma genn guddi ma def salatul nabi yu bari def samay ñaan ni yalla ma ngi la ñaan ci barkep serigne cheikh abdou khadir jeena ak cheikh ahmadou bamba mom na khadir la won ba legi sax sama way la lol ne ci guddi gi cheikh abdou khadir jeena serigne touba feñu ko ne serigne ba nga taxaw ni ci wetak ndayoram cheikh abdou khadir jeena taxaw ci wetak chamagnam ne mu feñu ko ci ilu sumbu jin bi amna wen ndaj wu ne sen kanam mu mak ne serigne bi niko neel doj we na joge fi mu nek ci barkat cheikh abdou khadir jilane fek suñu fi serigne touba ka wax lolu ne mu ne doju jogal fi nga nek fek suñu fi barkat cheikh abdou khadir ne doj bi ni rek rek ni tek mun ka neel doju na joge fo fek suñu fi sama barke mun ka doju jogal fo fek suñu barke ne doju ni ñoket ba taaju seen kanam serigne touba ne ni loxo ba buma tekkale kenn man rek doyna limay wax nak limay bëgg wax sax lay wax waxaguma ko ci khatimatu munajati bil khatla serigne bey ma ci feñu wax ma ci lu leer bo ma ngi ci daraja genn guddi ma gënt dem ci barab am ñuma andal ci auto ba tak sañ souf ñu ne ku bëgg dem man nañu taxaw ku bëgg xewlu dem xewlu ji ma wacc ñew fekk ñett soxna ñu raxas ay ndab man leen ah man de dama bëggone xew ñun ka ñun ma yow añagun sax togal bu noppé ñu xewlu ma tok di leen xaar bi noppé ñu tañ ndab li ñu raxas ba sukk rek ñu seen ñett goor yu ñew ñett bi ñew ba jubnu ki neewon ci digg bi dafa xar bopam ñaari xaj benn xaj bi dugg ci kenn ki benen xaj bi dugg ci kenn ki ñu ñew biñu exé sukk ci ndabli mu nek ñetti goor ñom ñaar ak man légui ak ñetti soxna yi ñuy xéel bam yag benn soxna ci soxna yi daan ni serigne touba ak cheikh isa genn faatu nañu man ka faatu wul serigne touba du faatu serigne touba du faatu la la ko wax adé cheikh isa genn mu ni ñom ñaar ñun ma yow ku dul faatu yalla rek mu du faatu fu ko wax fu ko bindu serigne touba feñuma ni ma neelen maha mamatan qadnaha nufusa wali siwaya saqo tanfisa ma wax len beyil wi ñin ma fum ko def ban téré la nek señ bi ni ma neelen mang ko def ci khatimatu munajat bil khat fofu la ko def lima mujjé dé rek sans borom ci mbind fofu la ko def non sax la waxé wolof bi légui nak ken waxatu bi ne fi jéxé mu sopp ko melni kër gu mag gu yaatu mu men dan ma gane so mu len dugungé ñom ñaar ba nek ci buntu bi ñu may présenter seen bop kenn ki ne ma man may cheikh abdou khadir jilani ki moy cheikh ahmad tidiane seigne touba ku koy tekkale kenn da nga xamut koku la yeeram kuy tekkal seigne touba kenn la yeeram lu sa way lo fonk fonk sa way da ngay andi kenn ci talibi seigne touba mu wat ko saadati ladaka khutat fil azal
ya man kasani al sira mal ghazal kon taxek gi ni wax euleuk yomul khiyam yalla defal nako señ ba nopi lol lay wax ni la mom nañu nek ci limu deegal baye limu tar rek jeexna amatu luy wax ba leug ñu xol waye nak bu señ bi ñëwé penk jëm saw nak mom waxunu la dé ndax señ Touba kenn duko dural kenn duko dural la wax señ bi waxul lu neex way na def ba leugé ma lay garantie waxul lolu lu neex way na def Seigne Touba wax ko de amna ko ko ma fa jox adiya Seigne Touba delo ko ko bam ko woné ginaa ba dem Seigne Bindi ki setan da ko mu so yakal ta da ko jaarale ci jigen motax ma delo ko adiya amna ñu ko mu so bayal dan bay tolop alarba suñu sa na ñor bu ne bi ñew ñu bay ko bu ñoré ñu dajalé at jaay ko dajal adé je dama andi ko Seigne Touba ci bir neet bi nak am jamono benn peul duggu fa ak ak juroom ñu japp jur ga fay ko am ru ñet deureum ba tol ba ñoré ñu jaay ko jël ñet deureum yé bo rak adé je lepp jaay ma ak xaaliss ba andi ko Seigne Touba señ bi foko ma dañ fek amna bant ba da nek ci wétam daw lal xaaliss bañu ko won nak waye daw ko lal daf bokon ci yim jaayante won Seigne Touba do bañ lu dagan bañu won xaliss waye da ko jaay nim meloon du gestu du wicci ay loxom du lek bareg non la jaayante won bañal la xaliss waye du taxul won nak mo bañ ko nak biñ soppi ala xaliss ala addi ci kanam mu jël bant ba di jeex ni di jeex lol ko min Seigne Sallou xam nga lima wax di jeex bam yag mu xecc ni ben deram ñoddi ñoddi ba ci wetu chamañam di jeexat ak bant bi ñoddi wat ben ba ci wetu chamañam defat ba ñet deureum ba jëne ñet deureum dal ni ri li bokul ci adde yi ci dam len delo peul ba len ruuro lo motax bam kané hadiya muni tamu lew adde bu lewul doom ben tuyaba agat talibey depp ben bis nak mu taw Serigne Touba Serigne mi ne ko mamor mu ne ko mbacke mu ne ko lan nga xam ci liggeel ku bax mu ne ko amna wenn wali wu ne wax Cheikh Ahmed neena kuma liggeel ben bis dana la fagul tiyabe djurum ñaar fukki wali yu yalla nangu seen dund mun ka ak kan mun ka amna kenen ko wax waxuko nak aw tour da kané amna kenen ko wax néna kuma liggéey ben bis dana la fagul tiyabe djurum ben djurum ñaar fukki borom xam xam yu dund ba yalla nangu seen dund dana la fagul tiyabe djuna non seigne bi ni ka ak kan mun ka mbacke xana fofu doyna yam seigne bi ni ka kon nak xam leen ni liggéeyal ma amul morom man so rombon ñumay sakatal nga ni seigne bi lay sakatal fi xala ma ñu barkelu ci nga ñew tipu ci xat bi taf ci ladi wëneel tak ko mu dag nga di nat la nga tafon delawat ke fu ngi jëlewon ni na baye ba ëlëk mu wutuk bi su bopam la nga jott def te yegul fagul na ci tuyaabe ju ni wali lol ma mo jaar mbacke la ko waxon kon lol la lay xamal ni la Seigne Touba moy kom mu dun mi motax man la soy jaay samun bu baax gene ci haqi def la nga wara def joxe dam joxe adiya bu ba Seigne Touba fay la waye nak bu fekkene da nga nek ko xamne nak da ngay terrain di nax nit ñi di def lu nek ba nopi ni seigne bi amul morom di ka delo seigne bi perte nga yoonu Seigne Touba neeku ci ab talibé day jup loolu lan ko xamé mais bo dengé ah seigne bi soxlu ko deng néna la wax na ko ba tay ak ne xam bo gennun fi rek fek ben photo lamp bu deng ni sokay rom gaay na nan moy to photo bi lan lay wax moy to photo bi da deng motax ndax dañuy japp day daan sa kaw waye poto bu jubé xoc bo ci wéro ni kenn do len moy to poto bi jittalana bi mufaridin saqal jimun qutlana mukhjila jaysin wa amal kenn la ko xamni jëfëm dafa kawé jëfi mbolo yépp ak mayam dafa kawé may mbolo mépp a jull dafa jot kon bok kom julli jot na ñu yamal waxtan fofu wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah kon bokki ñi nga xam dañu nek ci bir bass bi mën nañu togal rek ñu jullé ci bir bass bu ko défé buñ jullé ba nopi agalé la gey bi
inshallah taala buñ jëlé bo nopi dinañ jox señ am sadu jaxaté mo leen mu woyé liggéey bi ci tom bi señ xarim tollon dinañ bayil waxel ni yit yeen ngi top ci tay bi en direct